Partagez des moments d'amour en regardant Manette Mom avec Stamy Paul, Pack Food, les glaces Welly, Safor, Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maana dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waaw bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii aka muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gam Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko. Why are you running? Tu ne sais pas qui je suis. Énigmatique je suis. Invisible. You and me. Enlace-moi. Forever. Enlace-moi. Parfum de séduction. Parfum de séduction. Parfum de séduction. Glace Welly, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal. Safor moo wóor ca bool ba. sama goro. waaye yaay. yaa ngi si togg bi. sa ndab yi de daf may fàttaliku keroog bañ may muur may sëyi. gisoo ma nit tey la sama premier njël te Safor moo ma si jàppale nii. réew mi fi mu toll nii Safor moo ko téye fii ku fi fàtte ñu fàttali la aha Safor nga àndaloon ca yee temps Safor nga àndalaat ci yii temps Safor dafa wóor te gën aluminium biir lanu ko defaree Safor ci réew mi lanu ko defaree doomi réew mi ñoo ko defar 60 ans ci ren Safor mi ngi fi mi ngi leen di gunge saa su ne ak fu ne Safor moo wóor ca bool ba. ak Orange Money jot leen xaalis bu jógee bitim réew mu teer si directement ci seen kalpe Orange Money waaw waaw maa leen ko wax mën ngaa jot xaalis ci téeméeri réew ak juróom fukk ba lu ko ëpp maanaam 150 dëkk moo xam ak Western Union Ria MoneyGram PayPal Small World wala sax Tap Send teg ci retiré ko benn ci sunuy point de vente yi nekk fépp ci Sénégal te doo leen ci fay dara téléchargeel gaaw sa application Orange Money. Orange Money.
Ginnaaw bañ leen présenter le concept de Man ak Mom. Aujourd'hui, on va vous parler de l'expérience des couples au sein de cette aventure. Comme vous l'avez vu la dernière fois, suñu couple yi viennent d'horizons divers. Mais ñoom nan lañu gisee Man ak Mom. yow daloo yow yaa ma doxaan fekk ma ba sama biir kër traumatisé ma yónni say waajur ñu fas sëy bi. Dame et Lena, les artistes comptent faire carrière dans la musique et devenir le nouveau Jay-Z et Beyoncé de la musique sénégalaise. Ils ont rejoint l'aventure Man ak Mom après juste 2 mois de mariage. Je me dis que positivement, parce que tout le temps ay jàng la ay connaissances yu bees la tu vois ay rencontres yu bees la parce que peut-être am na ay nit yoo xam ne nii ci télé nga leen doon gis ñu nekk ci domaine religion wala leneen ak leneen tu vois tey c'est nan lañ koy waxee sama wolof yi baaxul xam nga sama tuddee. Man ak Mom c'est grâce à Man ak Mom ñu am genre rencontre yooyu noonu quoi tu vois et pour man c'est une bonne chose ah di leen ñaanal rek affaire yi jëm ci kanam parce que rencontre yooyu lu mu ndaw yaa ngi ciy gagné benn expérience tu vois par rapport ak Père Samy moom moo ñu mag xam nga moo ñu njëkk ci live bi presque dem na fépp ci àdduna bi tu vois un peu donc c'est des gens yoo xam ne nii da ngay jàng ci ñoom nànk-nànk comprendre nga donc voilà quoi en tout cas ci kaw ci kanam. Il a tout dit. Jàngat la t'en apprends beaucoup plus dans la vie parce que da nga fi fekk ñu la mag comme ñoo xamante ni ils sont dans d'autres domaines comme lui ou Père Samy wala Djibril mi fi nekkoon enfin tout le monde daal ku nekk da ngay jàng ci sa morom loo xamante ni peut-être xamoo ko woon et je me dis que c'est avantageux comme tamit house show yi ñu doon def il y a des gens yoo xamante ni da nga leen doon gis ci télé bi yow doo xam sax parfois da nga leen di romb nii vite fait doo sax jéem a comprendre li ñuy wax mais bu ñu toogee jàkkaarloo yow il t'explique la vie comment ça se passe que ça soit ci religion bi wala la vie en général du coup t'en apprends beaucoup plus daal. ngeen ànd 28 ans ñaar fukki at ak juróom-ñett du benn fan. li des sama àdduna. lu ko bégal rek laa koy parce que deselatuma dara. Samy Thioune est dans le milieu de l'événementiel alors que son épouse Mère Ngalla est commerçante. Leur particularité mooy que ñoo ëpp expérience ci mariage. man en toute sincérité bu dem bu doon tey dama ci tugaat parce que expérience bi doomu aadama di am na ko partagé ak ki nga xam ni amagu ko. Déjà man ñëpp a ngi naan Père Samy tonton Samy di ma jox âge boo xam ni peut-être yàlla naa dund lu ëpp loolu eggaguma foofu sax mais ça me fait plaisir neex na ma te li ko waral mooy tey la dugg néegu sëy expérience bi ma ci am nag mu tuuti wala mu bari j'aimerais bien partager ko ak ki nga xam ne par exemple mi ngi këram toog bëgg di bëgganteeg nit bëgg ko takk di wàcc vraiment concept Man ak Mom li ñu naan c'est la familité familiale la c'est la famille bu doon lu matadi wala lu mënul jëmee askan wi kanam wala leneen peut-être man duma ci dugg mais concept bi Man ak Mom teg nga xam ni lépp école la jàngat la te dem na ba génn école bi dugg université jàngat la vraiment bu doon tey c'est à refaire dama ciy dugaat en toute sincérité. waaw li Samy wax rek kay jarut a tegaat parce que li muy wax ci xale yi wax ko ci fulla wax ko ci fayda ñun duñu dox dara lu ñàkk fayda duñ ko ci dox dañ cee gis fulla gis ci fayda gis ci njariñ ci xale yi gis ci mag ñi tamit seen bànneexu parce que mi ngi mel ni ñu daan seetaan Maam Day Bànneexu am na ñu bari ñoo xamante ni mosuñu ko seetaan te Maam Day Bànneexu da daan yeete ba nga xamante ni daawu nit ñi dañ ko daan seetaan mu nekkoon mag moo xamante ni maanaam lu neex rek la daan def ñun moom la ñu indi kon lii Samy wax macha allah sunu fulla lañu gis ci yéen xam ne li ngeen di doxal ku ko seetaan macha allah boo tëddee di nga nelaw
te it sa doom ji ko seetaan dina yeewu ndax defoon nañ ni mag ñi ba tey mënuñoo fo parce que ay xale ngeen ma booleel defe nañ ni seen âge lii man mënuma ko ci àdduna ngeen may testé ci côté bu nekk ma di leen wax mag fa mu nekkoon ba tey ma nga ca kon yéen a ngi bëggal mag ñi di bëggal xale yi kon jàmm rek laa gis ci seen Fleur de mon cœur, racine de ma vie, Mati Bombelita, chérie, je t'aime beaucoup. Cheikh Ndiaye est un passionné de chevaux fas rek la bëgg ci xol bi Mati Bombalita moom mu ngi yëngu ci commerce bi. man ak moom amuma ci benn regret macha allah neex na et puis concept la boo xam ne nii bon amul benn ngaañ ci sama vie du lu ma ñàkkal fayda du loo xamante ne nii tamit dama koy def du ko rus a seytaan parce que defuma ci lu ñàkk fayda waxuma ko ci en plus bu ñu indee dinañu indi ci endroit yoo xamante ne nii dañuy mettre dans les bonnes conditions et puis ñi ñuy liggéeyal ubbeeku nañoo ak ñoom kaf nañoo ak moom reetaan nañoo ak moom ndax xaalis bi yëpp neex na mais quand même téye bi moo dàq lépp en plus man ak moom neex na macha allah am na ñam kontaan naa ci tey vraiment merewu ma leen moom xam naa ne ñoom tamit merewu ma leen merewuñ ma mais man tamit merewu ma leen. xam nga yàpp moom benn caf ka rek la am te jox na ko ñeex loolu li mu ci bëgg a wax mooy ñun man ak moom mën naa ne dafa bokk sax ci suñu vie. ñun ñooy gën a yàkkamti sax nit ñi pour di ci bokk dafa am nag fu ñu toll nag du dara lu rek xam ni ñun li ñuy def wala bokk li ñuy defloo ñu koy defloo ci anam bu jaar yoon anam bu noble di ñu mettre dans de bonnes conditions. di ñu defal loo xamante ni vraiment lu mucc ayib la ñun ak ñoom man ak moom waaye man dama ni ñun ak ñoom benn famille la donc muy nag conférence boo xamante ni bu ñuy xaar la ci côté bu ne ci anam bu ne ndax baax vraiment dañ leen di féliciter daal seen liggéey bu jaar yoon seen respecté doomu aadama ak bëgg li ngeen di def. damay faral di wax ni ñun waruñu sax di taayal parce que ñun bu ñu waree taayal bu ñu leen xoolee li ngeen di daj ci liggéey yéen a ñuy motiver yéen a ñuy dolli courage yéen a ñuy dolli njàmbaar tout le temps moo tax marché leen bu dee wootee téléphone fu ngeen ne génn leen ñu ngi leen di xaar dañ naan nañ daw gaaw. toppkatu kaa waaw nañ leen daw gaaw parce que ñoom. bari jikko rek lay jooyu ci moom loolu mais daal su ma mënoon a gis chef bi daal dama ko mu changé ko. non baal jàmm dafa noboon sa doom dafa sa doom rek baal jàmm. moom mosul fase sama doom day ñàngal rek. moom bon ma laa ñëw seen kër temps moto laa yoroon ma laa ñëw gaar ci bunt bi taxaw lu ñu paam fekk ma si bunt bi dama booy man dafa yor caaxaan yi nekkuma si de bu da ngaa bëgg da ngay dugg si gàlle bi ay ñëw di doxaan di toog ci bunt bi yooyu nekkuma si de après affaire bi motivé ma quoi comprendre ma ne bon il est temps ma fas jom takk ko c'est ça quoi. kii di Marfous ñu ràññee ko ci réseaux sociaux yi ak ses pranks di chérie Marietou bi nga xam ne elle fait dans le prêt-à-porter. genre affaire yi dañ koy war di gën a def si dëkk parce que boo xoolee ñun parfois dañuy am problème émission yu mel nii tu vois que des répétitions tu vois des trucs yoo xamante ne ça passe là ça passe là ça passe là mais tey boo gisee lu mel nii mu doon créativité waxuma Sénégal mais Afrique laay wax ci man comprendre donc c'est à saluer parce que Sénégal gars yi bëgg nañ liggéey bëgg nañ avancer acteurs yaa ngi fi mais créativité bi parfois mooy manqué moo tax nga gis kii def lii kii def li ñuy niroo mais tey soo gisee lu mel nii ñëpp du ñun kese de xam naa peut-être gars yi ñoo ciblé célébrités yi rek wala gars yi ñoo ciblé mais xam naa peut-être ki créé lii am na xelu def beneen émission boo xamante ne du célébrité muy yow miy toog seetaan sa kër di nga mën a ñëw toog bokk ci émission bi comme ñëpp parce que fii moom ku fi ko dugg doo star fii ñëpp benn lañ équipe technique bi ñëpp benn lañ donc vraiment respect à eux. kontaan nag ci concept bi ci initiative bi ñu jël ba créer émission man ak moom dañuy am mbégte rek mais bu ñu fàtte tamit que jongante la foo agréé la tamit dañuy gagné di perdre mais tam li ñu ñaan tam di gën a gagné
ñu gën a des ci villa bi ngeen ñuy gën a voteel ñuy gën a riche su ñu riche yéen da ngeen riche xam nga ñun ñoo far. Savon moo wóor ca bool ba. Manak Mom, c'est aussi des moyens logistiques et techniques yo am solo qui ont été mis en place par la production de l'émission pour relever le challenge. Et au-delà de la télé, Manak Mom, c'est aussi une communauté sur le digital qui suit et supporte nos couples. lu nu tax a jóg ñi ni seetaan bu fekkoon ni lii dañ koy def te dégguñu ci commentaire li ngeen di liggéey baaxul kon yéen li ngeen di def macha allah il faut commentaire di ci am. Déjà, je félicite l'équipe Aramis Play déjà pour cette belle créativité parce que tey lu mel nii ñu ko doon gis feneen autrement mais tey ak ñu ko adapté ak suñu culture yi ñu ñëw indi ko Sénégal public bi bëgg ko boo gisee commentaire yi rek nga xam ne gars yi bëgg nañ ko donc di wax public bi merci beaucoup amuñu seen fay parce que xam nga ku bàyyi temps bu bëri ñëw toog jël seetaan ak jamono yi nga xam ne jot amul donc ça se voit que gars yi bëgg nañ affaire yi donc votez pour votre couple préféré. Mais si c'est le couple sans votre couple préféré, n'hésitez pas à voter. Boo defee M5 jeex na. ñoom bu ñu nee ba taamu ci man ak moom parce que yéen produit yi ngi leen jox ñoom dafa fekk ñoom ñu bëggoon ko soxla ko xam nga nit bu xiifee da nga koy jox buy lekk da nga koy jox lu mu bëgg te comme ñoom dañuy xaar lii heure bu dawee da ngay gis commentaire yi day tàkkarnaase mu leen ñii ñi ngi toog ñoom di xaar yëf yi parce que man ak moom du jeu kese dafa am loo xamante ni couple yi dañ koy wane ñoom. mu war a nekk référence ci nit ñi waaye war a doon jàngale ci ñi nga xam ne dañuy toog di seetaan parce que lu ñuy soxla la te mënuñoo dem am na ci ñoo xam dañuy timide du ñu mën a dem fenn di fa sàkk ji xam-xam wala boog dañ koy rus wala dañuy timide daal donc bu fekkee des ni am na ku mën a nekk ci télé bi di leen jàngal te duñu génn seen kër duñu doxi ji duñu dem fenn loolu xaar ko ñoom tout le temps day doon plaisir boo xam ne des ni su rubrique bi commencé daw rek dañ naan dèjà man ak moom a ngi commencé. Aramis xëy ñu xëy rek teg man ak moom tu vois c'est des années de réflexion wala des mois de réflexion tu vois peut-être après instant bi mise en œuvre la et que fruit yu maanaam liggéey bu yàgg la boo xam ne nii ay nit yu bëri ñoom ñoo ko sekk quoi tu vois donc je me dis que ni lii début la rek lu ndaw la li ngeen mérité amagu leen ko mais après ngeen di comprendre pour man l'essentiel c'est jox nit yi qualité ak contenu boo xam ne nii dafa solide quoi. C'est intéressant. Voilà yéen a ngi si loolu c'est intéressant nit yi bëgg nañ ko dañ ciy gis seen bopp par force parce que loolu la ñuy dund quoi donc man je me dis que lii lu ndaw la après la gars yi di comprendre en tout cas big up à ñëpp ñu adhéré wu ci idée bi muy fans muy mère muy pa muy xale muy ndaw. ki la bëgg nag. toog di la seetaan même bu sacrifier benn 5 minutes rek amoo fayam parce que temps amul bu toogee. nit nag buy seetaan day gis lu ko neex gis lu ko neexul gis lu mu bëgg gis lu mu bëggul dama lay jox benn anecdote sama benn maam dafa mës a toog di teg rajo di déglu rajo bi mu toogee rajo bi def musique rek quoi ñu ñëw ne ko mais maam yow yaa ngi déglu rajo bi rek mais musique rek la rajo bi di teg mu ni rajo boo ko dee déglu bu dee da ngay dégg la neex rek nga bëgg a dégg mën na laa rëcc mais boo ko tegee nag da nga ci dégg lu la neex di nga ci dégg lu la neexul
yaa ngi comprendre commentaire man j'aime bien des commentaires parce que ki lay commenter mooy jàpp naa ni fonk na la jox na la cër bëgg na la mais comme macha allah man ak moom dem na ba mu am ay commentaires kon nit ñaa ngi koy suivre kon yéen ñi def commentaire yi man de ma part personnelle man je vous permets tout ci commentaire yi lu ngeen gis loo xam par exemple ça vous plaît ci man wax leen ma ko ma accélérer la cadence lu ngeen xam ni neexu leen ci Samy wax leen ma ko ma jéem koo wàññi vraiment man j'aime bien qu'on me critique j'aime bien les commentaires. ñu ngi gis commentaires yi ñu ngi message noonu ñu ngi voté ñu ngi ñuy bàyyi xel donc ñun dañuy lire seen ay commentaires ah dañuy lire commentaires ñu ngi siy bàyyi xel bu baax suggestion bu ñu defalee dinañ si bàyyi xel incha allah gën a yokk di génn fu ñu bëggee daal ñu gën a jàpp gën a yokk vote yi surtout bu leen di fàtte voté gis nañu mais voté leen. téléphone yi fu ne lay tàkkarnaasee ñun ñi nga xam ne dañ koy jouer sax ñun ñi dañ ñuy woo di ñu wax yéen a ngi seetaan seen bopp mu ne leen ni ñoom kon ñoom ñi ngi xaar émission bi. ni ma gisee commentaire yi neex rek laa ko gisee mais maa ngi nuyu ñi may commenté te xawuma leen wax dëgg yàlla gis naa message gis naa encouragement yi wax dëgg yàlla mosuma ci lire benn yoon bokk laa ci mës a lire loo xamante ni daf ma déstabiliser te déstabiliser wu ma sax ndax tamit damay respecter seen choix ndax ku nekk ak ki nga faral yow am nga koo faral man sax su ma génnee ci man ak moom am naa si koo xamante ne nii moom laa faral en toute sincère parce que mënoo ni ñëpp dañ may bëgg mënuma ni ñëpp dañ may contre ñii dañuy bëgg ku leen neex mais ñi nga xamante ne nii ñu ngi may bëggee di ma commentaire di ma yokk doole maa ngi leen di wax merci beaucoup di wax ñu gën a continuer di commenter di voter ndax bëgg boo gis rek yëg moo koy fayu ma leen pour ñu bëgg ma fayu ma leen pour ñu seetaan ma commentaire yi moom kontaan naa ci. Sénégalais moom kenn mënu leen forcer ñu consommer loo xam te ne bëgguñu ko donc si vous avez ce genre de retour c'est parce que ils aiment bien votre contenu et puis ils aiment bien regarder leur couple préféré. Ouais. Du coup en tout cas c'est du contenu boo xamante ne nii da nga koy gis di romb en fait du coup nit ñi mënoo leen forcer lu ñu bëggul si tu leur donnes ta qualité et puis des trucs qui intéressent les gens doo xam te ne du seulement oui bëgg naa la maa la raw y a des choses yoo xam te ne tamit da nga ko ciy jàng pourquoi pas li si kanam raw li bët. Vu que je regarde les vidéos personnellement sur vidéo la plupart du temps je regarde pas les commentaires sur YouTube. Voilà. Parce que ñun vidéo lañ koy seetaane. Man moom je me dis qu'on est juste vrai en fait. Ouais. Tu vois après c'est pas man je me dis que ne amul lenn lu ñuy forcer genre ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñëwoo fii pour forcer dara tu vois un peu lépp lu ñuy def on le fait naturellement après c'est pas pour s'inventer d'autres vies en fait genre wane loo xam ne nii nekkoo ko. Continuez à nous soutenir comme on est parce que on est vraiment vrai hein. On n'essaie pas de forcer quoi que ce soit et puis on leur lance beaucoup de love et on espère que ñu ngi siy jàng lu bari tamit. man maa moom lu ma leen di wax lu important xam nga lan la genre commentaire yi nice neex na vues yu bëri neex na. nañ voté dem leen ngeen voté ji ngeen dugg ci plateforme yi ngeen fay parce que tamit nit yi mënuñu xam nga gars yi genre dañuy pene si jox leen lu am qualité quoi tu vois peut-être. ñoom xamuñu ce qui se passe derrière. mais nit yi fi nekk xam nañ quoi donc pour man liggéey bi dañ ko war a jox ak nit mënu la jox loo xam ne ni da nga koy seetaan wala nga koy déglu di si kontaan ba pare te yow doo yëkkati sa ñàkk def ko si quoi tu vois donc je me dis que fa ngeen dem ngeen génne xaalis bi affaire yi équilibré tamit. Donc voilà, Taï, vous avez vu l'expérience de Man ak Mom. On vous a montré les coulisses de l'émission. Les couples nous ont parlé de leur expérience de l'émission. Maintenant, on va vous donner un petit aperçu de ce qui vous attend. Comme vous l'a dit Marceline la dernière fois, lu bari dina changer.
Vous avez regardé Manak Mom avec Stamy Paul. Pack Food, les glaces Welly. Safor, Orange Money. Avec Orange Money, recevez vos transferts d'argent internationaux directement dans votre calpé Orange Money. Et oui, vous pouvez recevoir de l'argent depuis plus de 150 pays via Western Union, Ria, MoneyGram, PayPal, Small World ou TapTapSend. Et en plus, le retirer gratuitement dans nos points de vente partout au Sénégal. Rendez-vous vite sur votre application Orange Money. Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maana dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. ma ñëwaat. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waaw bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii aka muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gam Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko.